bismillah suñu bin bi weesu ñu ngi doon jàng ki nga xam ne daa bañ a julli ngir weddi ko jàpp ne daal julli bokkul ci lislaam nga xam ne kooku moom dañ koy jàppe ab yeefar. suñu bindub tey jii nag ñu ngi fas yéene andi ki nga xam ne moom nangu na ne julli yàllaa ko digle ci diine la bokk, waaye xanaa moom da koo defut rek, xëj na ngir teyal wala ñàkk koo def rek, waaye moom wóor na ko ne julli moom ci diine la bokk te it nangu na ko. kooku beneen atte la yor, moom la lay jàngal tey. moo tax sëriñ bi wax ne wa man aqara ku saxal bil wujoobi ci warug julli wamtanaate mu bañ min fi'liha ci ak jëfam wala laxoo te det di ko ñeel usrun ngant yaqaau loolu dana tabi fa innahu naka moom mu wax xarun ku ñu yéex la xataa ya ji bu mu dikk waxtu salaati waxtoo julli li qaboolin ngir ak nangu xadru jiigoog yaakaareef na ko fu mata yuumaru topp ñu digal ko bi xaa ci julli aw tabqa wala mu des minat daroori ca daroora ja rakaatun benn rakka wa yabqa to muy des min xayri ma fatihatin ci ludul fatiha wala atidaal du caa gën yemoo li ajli saw ni dammihi ngir digub ñoŋal deretam bila nakaalin ci ludul ngaañ fa in aba njem bañ na xatalahu kon mu rey ko zul amri borom mbir ma bis sayfi ci jaasi xaddan reyub geten doona xatli kufrin ci ludul reyub yeefar. waaw dafa wax ne ki nga xam ne nangu na ne julli yàllaa ko digle ci diine la bokk, waaye moom mu bañ rek ne du julli, xëj na ngir ak tayal wala yu mel noonu te amul benn ngant tegu ko fen, daa bañ rek ne du julli amul benn ngant. kooku moom dañuy xaar rek ba waxtu julli jot. su boobaa ki nga xam ne moo jiite jullit ñi wala ki nga xam ne moo yore ate bi da koy woo ba mu ñëw, mu ne ko nag yow jullikat ñëpp la war, kon yow it war na la kon bu julli jotatee del julli, waxtu wii di waaj jot nag bu jotee nanga ko julli ni ñëpp. su boobaa nag su waxtu julli jotee bu ñuy julli ñu digal ko ne ko jullil, su nangoo julli boobaa jam ne ñooy ñu wacc ko mu julli delu ci yiteem. su nanguwul a julli nag su boobaa dañuy continuer di ko soñ rek di ko digal, di ko xamal ni tam bu julliwul itam mën nañu koo rey, fitna mën na ko caa fekk waxtu julli wa jeexut ba dara rajo jeex nag fu mu fi julee baax na. waaye su bañee nag nanguwul a julli bo muxtaar ma jeex, nanguwul a julli ba dara rajo des tuuti nga xam ne la des ca dara rajo bu ci tam li woon a julli ab rakk bu met sax xejatu ca, daanaka fatiha ak yemoo sax xeju ca, kon daanaka muxtaar ma jeex na ba dara rajo waaj jeex takk. su boobaa moom bu nanguwul a julli nag ñu soog koo rey. kooku nag la wax ne bu ñu koy rey dañu koy rey reyub géttan, mooy koo xam ne dëgg la ab julit la waaye dafa def lu tax lislaam rey ko, loolu la ñuy wax reyub géttan. bokkut ak nag reyub yeefar comme bi ñu jàngoon bii paase mooy ki nga xam ne dañ koo jàppe ko murtad. kii moom ab julit la waaye nag ak njulitam daa ñaaw, dafa def rek lu tax lislaam rey ko te mooy bañ gi mu bañ a julli, kon su boobaa dañ koy rey. mu ne walaw tana dama doonte rëccu na waqaala te mu wax ne afaalu danaa def mooy danaa julli li xaw fi mahlakin ngir ragal alkande fa laysa yuqbalu kon deesu ko nangul. waaw suñ demee nag ba di ko waajare mu ne bay leen ma dinaa julli, su boobaa duñu nangu la mu wax. su ne bay leen ma julli nag su boobaa ñu bay ko mu julli. xam nga bay leen ma julli bokk nag bay leen ma dinaa julli, fi'lu maad la ak fi'lu mudaari ñi jàng na xaw xam nañ ko. bay leen ma julli bokk nag bay leen ma dinaa julli kon nangoogu ko def waaye neen dinaa ko def, kooku kon duñu ko bay, dañ koy rey. waaye bu nee nag bay leen ma julli su boobaa mu mën nañu koo bay mu julli, su jullee te fos yéene continuer di julli su boobaa ñu bay ko jam na ñooy. su nanguwul a julli nag su boobaa ñu rey ko. suñ ko reyee nag lépp lu ñuy defal jullit lépp def na ko defal, des na ko sang des na ko jullee, des na ko rob ci jullit ña. waaw waaye nag suñu ko yorob ci jullit ña su boobaa kilifa yu baax yeeg borom daraja yu kawe ci diine ak sëriñ su mag si du jar ñu koy teewe, mën nañoo yebal ñu yeme maay rek
mbooloo ma bañ a bari ñu suturaal ko rek waaye jarul nag ñu koy def denc bu mag bu rëy mel ni ki faatu daa doon ko tedd wala daa doon ko mag li tax ñu koy suufele noonu itam ngir rek képp ku meloon ni moom boo gisee loola rek nga dellu ginnaaw moom lay wax ci bayt wi di ñëw naan wala yàlla yi du meng salaatuhu salaatahu julleem ga du fadlin borom ngeneel li kay yakkoona ngir ka mu nekk zaajiran di aji jajj lil misli ñeel morom ma waaw julleem ga ñu kilifa yi ak ñu bari ngeneel ñi duñu ko teewe liñ ci jublu rek mooy mu saj ay moromam saj mooy delloo leen ginnaaw rek tax ñu dellu ginnaaw wal qabru bamel ba laa yutmasu deesu ko maasale bal li fi nekk yu sannamu danañu ko yëkkati mooy danañu ko jégénal li annahu ngir naka moom muslimun ab julit la inda shuyuuxi fa sëriñ sa waaw wax naa la sànq la kooku moom buñ ko reyee lépp lu ñuy defal julit des na ko defal def na ko sang des na ko sang des na ko julee des na ko robit ci armée li julit ña ay mbokkam it danañu ko doon suñu suul bamel bi nag la wax ne bamel bi duñu ko suul rek mu maaseeg suuf si ñu bay noonu waaye dañu koy juug ba mu jog mooy ba mu mel ni jégganub gëlem comme noonu ngeen gis rek ab bamel bu bees dini mel nga xam ne bu ñu suulee ba mu maaseeg suuf si dañuy jooraat ca kaw bu mu xaw a yëkkateku nee na kooku itam noonu la ñu koy defal ndax moom kat ab julit la xanaa daa doon julit bu saay-saay rek bu julitam ñaaw waaye terewut ab julit la kon lépp lu ñuy defal julit rek des na ko defal mu ne nasa yaxal na bi dal ukmi ci bileb ate al imaamu njiit la al aw fii kay ko juga aw fii bu la neexee nga ne imaam xaw fii alayhi yàlla na nekk ci moom ridwaanu muniiri jaw fii ngeremal yàlla mi leeral sama bu xol waaw mooy ngeremal yàlla rek yàlla na ko defal imaam aw fi waaw nee na ate bii mu la ànd ci téere bi nag imaam aw fi moo ko yaxal waaw waaye terewut nag noonu ko imaam aw fi yaxale itam noonu la nekkee ci ngërëm imaam Malik itam dafa fekk nag moom téere bii muy taalif da koo weer ci téere boo xam ne imaamu aw fii moo ko weseroon moo tax mu andi na ko imaam aw fii waxee waaye terewut ngërëm imaam Malik ñëpp itam noonu la ñu ko saxale mu ne imaam aw fi moomu nag yàlla na ko suñu borom gërëm suñu borom mi nga xam ne moo leeral sama xol jaw fu mooy firib dend waaye am xolam la ci jublu kon kooku mooy kok ñaareel ki nga xam ne ku njëkki mooy ki nga xam ne nanguwuda julli ngir jàpp na ne julli daal bokkul ci diine kooku dañ koy jàppe ku murtad dañ koy tuubloo ñetti fan su tuubee ñu bay ko su tuubul ñu rey ko moom la ñu jàngoon ci bind bi weesu suñ ko reyee duñu ko sang duñu ko rob fa julit ña duñ ko jubale penku ay mbokam duñu ko doon ndax ab yeefar lañu ko jàppe ndax lu bokk ci diine rek te diine saxal ko kenn sañu koo weddi kenn sañ da wax ne bokk ci ku ñaar ki nag mooy ki nga xam ne nangu na ne julli yàllaa ko digle waaye daa tayal daal wala mu bañ koo def kooku moom ab julit la ba tey waaye nag daa doon julit bu saggan kon kooku dañ koy digal julli su nangoo julli baax na su nangoo da julli moom itam ñu rey ko moom mi nag bu ñu ko reyee dinañ ko sang danañ ko rob ci jullit ña ay mbokkamit danañ ko doon ndax moom ab julit rek la ab julit la daa saggan rek waaye julit la waaw boobu atte nag moo nekk ci ngiram imam Malik waaye fii nag nit la imam Xawfi moom la sëriñ bi nit leen moom la andil lépp lu ci jub ñu ngi koy sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp lu ci dëng nu ngi koy jéglu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu